Ça va nañ def. Ça va yaa ngi jàmm. Ça va mi fa. yaa ngi jàmm. yaa ngi noonu. yaa ngi taxaw. yaa ngi ñëw. jaajëf naka. bu leen téye sama jigéen. non day xaar ba si kanam. grand kay. ayca gars yi ñëw leen ci biir. Arrière leen. حمل ذكور ذلك الآن إكرام في المغترب وجزيلا ينتبه بأبنا مؤمرنا شخصين العاجم علينا مجد Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha pare na ñu ngi ne taxaw traitement maalo moo fa taxaw tim ko sa Touba man kay loolu ci naa ko yàq xaritu boppam soppeem ak suñu wayjur bi toog di bàyyi Alxaaji Mouhamadou Mansour Mbaye kilifa yi fi toog yëpp ñuy tudd doom ji ci ñu jullee néew dina loolu sëriñ nekku ci nee na loolu bàyyi moo ko moom ak jege ñaare yi nee na ku ñu ko jox sa yoon nekku ci nee na Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu nee na wax ni Babacar du jaxase masala sharia ak masala tariqa Baye Hadji Khadija ak taawu Baye Alé Ndiaye li nga xam ne mooy taawu kër gi di seen kilifa ñoom ñëpp di masaka Alé Ndiaye ak yéenam ak waajuru Abdoul Aziz yëpp ay magam ay xaritam ay soppeem ñi ngi leen ci wuutu yéen ñëpp nañ teewul
Cheikh Mahamadou Moustapha Abdoul Aziz Amin ngoom di ñaan wax leen amin ñi man salatu ala nabi di ko jàng ñu yéene ko tontaat ñi nekk ci gàtt bi kilifa yi nee nañu nañu coordonné ak ñoom bu ñu leen joxee ndigal ñu def sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Baye Ali Lo sëñ Basila ci loo ne naka yi tey jërëjëf Baye Ali ku des des ñi nga defar Baye Ali ñu bàyyi nag Cheikh Mamadou Bachir moom tamit tabarakallahu mu ñaan sëriñ Mahamadou Habib nag nee na léegi Cheikh ci aada dañu daan jël liir bi ku nekk di ci def li di ñaan nee na xaal bi ak jamono laaj ko nee na ku nekk fa nga toog na nga ko yéene jàngal ko Fatiha ak salaatu ala nabi bu way man wala salaatu Fatiha ñu yéene ko tur tànk bi bu ñu noppee joxe tur jërëjëf si sëriñ Cheikh soxna Mati ñu ngi leen gërëm bu baax jërëjëf cër bi la Abdoul Aziz doxoon matal ko ko ba bisu tey jii kon teel a lépp yaa ko moom yaa si rak soxna Asi si bu bàyyi aare gaay rakku Abdoul Aziz jërëjëf ñëpp rek def nañ gàtt ba pare nee na doom ji ñuy ngénte tey tabarakallahu Abdoul Aziz tudde na ko soppeem xaritam bàyyi faaram loxo nday jooram rakam bàyyi aari jaay rakam bàyyi jaay allahu akbar tabarakallahu kon nga réew mi bokk seede ni doom ji ñu doon tudd tey Abdoul Aziz aari jaay yëkkati na ko tudde ko rakam soppeem xaritam collaborateur am stratégique di loxo ngay jooram ku déggal Abdoul Aziz ku ko taxawu ku ko jàppale ku ko sogone bu jël doom ñu tudde ko Baye Alé Ndiaye yàlla na ko jig te yàlla def tur nuyu borom ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bàyyi nag kaddu yi ak kilifa gi kilifa yëpp a ngi toog tabarakallahu am si ay kaddu nañu wàññi coow li nañu wàññi coow li bàyyi ñëpp a ngi lay félicité waaye nañu wàññi coow li te déglu kilifa yi imam Baye Moussa Dieng imam Ousseynou Serigne Babacar Sy mi ngi noonu ak suñu nuyoo ak kilifa yi Abbas Ndoye yàlla fayal ñu la soo Baye jërë ngeen jëf jàpp karaanga jërëjëf Alaaji Lamin Thiam Dogo yàlla fayal ñu El Hadj Abdoul Aziz Mbaye maam Faba jërëjëf El Hadj Modou Mbaye jërëjëf El Hadj Bekkaay Mbaye di kenn ci Abdoul Aziz di kenn ci kër gi tabarakallahu jërëjëf sama soppi Alaaji Lamin Ngom Bambilor yàlla fayal ñu la nii rek ngeen daan taxaw te def ngeen ko ba mat Cheikh Ahmed Khalifa Niass ngir yàlla am ngeen leen yoon bi s'il vous plaît may leen leen nit ok Alhaji Sidi Lamine Niass nee na ñoo daan bokk di fanaan nee na ñoo daan bokk di ànd moo koy jël ci oto yóbbu ko ñàkk nee na loolu démb la yàgg na rawatina diggante ay wéyjuram ca kaw la ak suñu maam Abdoul Hamid Kane kon Cheikh Ahmed Khalifa Niass Serigne Moustapha Sy nee na ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di nuyu suñu baay Alhaji Mansour Mbaye nuyu ko ziyaar ko feeñal suñu xorma ca wéyjur ya jiital ci xalifa bi Seydi Aboubacar Sy Serigne Maodo Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ak mboolem nag wéyjur yi fi fekk te li am seen ak suñuy wéyjur rawatina Baye Alé ma jiitu ji yàlla doole leen leer ñi fi des yàlla ñu fi yàgg
yàlla rafetal seen teewaay ba koroog ñuy fekk mag ñe yàlla yéex nee na tey nag bisu mbégte la ndax xéewalu yàlla moom la ñu yàlla tënk muy suñu doom si juddu ñu tuppee ko Baye Ali Baye bu Baye Ali mbégteem ci mag ci rak mbégteem koo àndal mu def sa kilifa ni suñu baay ba daan wax